moo ñu booleeg moom te waxtu wu ne fekk noo ngi gis sëñ Tuubaa ci moom ñu di ko dox asalaamaaleykum wa rahmatullah. sama baayam sant ko nag ko bàkkal ma Cheikh Amadou Bamba ca sàmmwante ceeg ñaar mooy lan téere bi mu la jox ak jëmmam ji allahu akbar sama baay sukk ca saasa di bàkk Cheikhul Xadim naan ko atxaftana bi kitaabin la nazira lahu arwa galila sodana baada luwaahi huwa aljalalaani tafsirun liman sibikum yow yaay kan Xalifa Ñas ne Cheikh Ahmad Bamba misbaaxu ilmin ka dawi subhi lamaayi ma taxaw ndax léeg-léeg ñu ne ma dangaa wax lu ëpp dama ne déedéet sama baay moo ne Cheikh Ahmadou Bamba alquran dafa ñëw pour firi la huwal jalalaani tafsirun liman sibikum alquran dafa ñëw pour firi la yow waxuma lu ëpp li sama baay wax rek laa nettali ñu ne ko mooy kan mu ne misbaaxu ilmin ka dawi subhi lamaayi wax dëgg yàlla war na noo nangu nag nangul sëñ Tuubaa jot na baleen ma ne man dama fee gis loo xamee ne bariwut lu ma koy gis kenn xewle ñépp teew kenn xewle ñépp teew laa ilaha illallah waaw kenn xewle ñépp teew Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke mii di turandooram sa turandoo dama koo xam bu baax Nasiru Touré moo ma yóbbu woon ca moom ak ñeneen mu teral ñu lool ma gis nit ñi ne pat ma ne muri tey dof man day ku ma gërëm ku ma teral ma ne ko jërëjëf ne ko Mbàkke jërëjëf ci teraanga ji mu ne ma teraanga jan teraluma la xawuma la balay teral kenn du teral koo xamut dama teral suma waay doom nga teddaala ci ko xam si yëpp laa xam ne loolu lay waxam Mbàkke loolu mooy wane na ëllëg yàlla nañu yàlla may ñu waayoo sa way juróo baax wa ndax ëllëg bu ko yàllay teral ñun ñu teddaala ci bi ñëpp kenn ku ne naan fii sëñ Tuubaa moo yaatal ko yaatal tey ca yaatoom ga nga jëlee moo yaatal lépp lu baax moo ko fi njëkk a def nee naa ci nuñ koy waxee ci sëriñ 1967 ñuy ay étudiant ñëw Baye Niass def réunion ne sëriñ Cheikh Mbacke sama xarit laay teeru yow arab bi ma ne Niass mu ne ma bu wàccee yaay ubbi bunt bi bu ko ubbee nag na ko marhaban ahlan wa sahlan xar-xaram bi xaw na raglu waaye sang biir la ndax doomi Muudu Moustapha la Mbàkke ba ñu ngi leen di kontaan di bég di te xam ne Sénégal jàmm rekk moo fi xew kenn defu ko nag du nguur déedéet ma ne sëñ Sidi Maxtaar ba mu ne ma ñaanal fi jàmm ma ne ko fii la disjoncteur bi ne wasalaam. bi nu nuyu Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke mii toog ak mbooleem ay doomam yi fi toog yépp amatuñ fi kàddu gu ñu war a wax ndax sunu doom yal na yàlla dëgëral ko muy Serigne Khadim Mbacke lu ñu war a wax rek wax na ko fi